di nuyu yow Lamine di nuyu waa Fass bi mu jugee di nuyu ñu ma àndal bu baax ñoom Papa ñoom démb ñoom ñëpp maa leen nuyu ay Ablaye Faye ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. vraiment tey nee na bu leen fàtte sponsor bi ci la bokk. waaw li ñuy sponsor tamit man nekk si bët ñun ñoo ngi tamit bu baax waaw ñoom dañuy jàpp si lamb ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen woo ñu gën a ñëw. ndax xam nga ki ngay bëree nii. waaw xam naa ko xam naa ko bu yàgg ndax yàgg naa ko si daan waaw yàgg naa ko si daan quoi. suñu dernier combat la seetaan ne Mangoro mu nekk booy bu cool tamit xam naa moo tax mu ne Basir jox ma jokkal la sama dernier combat bi la seetaan mais xam nga ne. waaw loolu tamit dama ko siy remercier quoi nit bu defee bu baax dañ koy wax ku ci nekk bés bi xamoon na ne beneen adversaire laa amoon mais bu dem ci biir combat bi yàqu ma ni promoteur bi wala jokkee mu woo ko tamit mu def benn geste mu def geste bu nice yàqu ñu combat bi soxalu ko. lan moo tax nga taamu ci jokkee. parce que daa moom wax dañoo tase woon fii si stade bi sama benn boy di bëri ñoom ñu waxante man ak moom mu ne bu lamb ji jeexee su ma daanee su ma daanoo naa la may chance man foofu laa defoon quoi moo tax ba bi si non li tax mu tax mu may chance bi ngeen ko la pare naa la may chance. non dama xam ne dafa bëgg a bëri man rek parce que ma gis regard bu ma xoolee quoi xam nga mbër boo nekkee ci trop trop booy yi nii dañuy jàpp ne benn jaar nga jël seen yoon quoi. foofu rek du jaar dama gis nit nga nekk champion ci lamb waaw nga nekk champion loolu garaaw nga nekk champion ci lamb te man dama bëgg nekk champion te boo bëggee nekk champion da ngay daan champion Jokal bii xale bu nekk si yoon moo soxla dama yaakaar ni dama xiif dama mat waaw te dëggay topp sama ginnaaw te ba bi sifflé la 21 bu soobee yàlla bu dee bëri di nga bëri bu dee xeex di nga xeex man yàlla gàttal ñu bu baax yàlla ñoom daal di ko ñaan bu baax nañu ndam. ñaari combat nga bëri Adama. mu bëri naa 5 combat. combat xaw ma bëri naa xeex bi dañu waxtaan dama bëri xeexat bëri kat ñoom ñaari am nga 5 combat nga def maanaam tey am na lu bëri la nga xamante ne dara réer ci lamb lu nekk lay taxawee nag te le 21 incha allah rabi dama lay indil xar kanamu lamb bu ne laa lay indil gis nga. da nga ko ñaanal. bat sëñ Bamba incha allah. mën na sax bañ a wax fii la duggee génnee nopp bi man Boy Fass laa man ay wax du ma napp ay yooyu noonu mais leen laa koy waxal leen laa koy xamal bu la 21 waaye bi sifflé avant bi di sifflé sax bu ma sifflé ko ba tongale dina xam ne loolu doo soxla te bu mu duggee si géej dina xam ne kii parewul billaahi wallaahi taala pare nga war a pare ko. bala 21 bu soobee yàlla la bala 21 incha allah rabi kii man maa gën a soxla man ñaari combat laa jël wallaahi maa gën a soxla foofu. boobu ndaw la. da ko demal. da ko demal. kenn ku nekk ay jàmbaar lañ nekk jàmbaar waaw da ngay déglu ma déglu ñun bokkuñu ci mbir yi nga xamante ne dañuy xëy di entraîné toog ci kon bi di ñaan ay dépense yooyu rek waaw déglu ma dañuy waxtaan rek da nga ne dawkatu waaw déglu ma da nga ne dawkatu dépense la man dama yor sama job di liggéey soo wàccee suuf nga xool oto bi may dawal nga xamante ne man taxawaalu may mu loolu dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan non dawkatu dépense bi man su may daw dépense bi ma ko dawee ci làmb parce que man topp ma kenn ci làmb est-ce que yaa ma dégg waaye bi ciblé wala 21 man am na feneen fu ma gis sama bët kii jaaruwaay la rek du yàq dara si yoon bi dëgg la nag dina bokk si yoon bi mais du si yàq dara joxe maa ngi doole. woo waa Fass. waaw maa ngi woo waa Fass maa ngi woo waa Fass ñëpp waaw maa ngi woo waa Fass ñëpp woo waa Fass. lii moom foog ñu wax ci moom lii. di sant suñu président suñu président suñu papa Abbas Ndoye waaw di woo papa Kedi Diop di woo sama papa Tafa Gueye di woo sama sponsor leader Ousmane Bonfoy Abdou Aziz Faye maire bu Dabi Fass Colobane maa ngi koy woo si combat bi di woo Père Yatma Diaw Ablaye Ndiaye maa ngi koy woo si lamb ji bu baax Ablaye Ndiaye borom CA maa ngi koy woo bu baax a baax di woo grand Alou Ablaye Touré El Hadj Maye Diouf l'international maa ngi koy woo bu baax si combat mu jàpp si waaw di woo Malick Thiam di woo Nokia automobile ak Malick Dabo moo ko rek mu tam sama sponsor yi la bokk di woo monsieur le maire de la Médina monsieur Bamba Fall ak Mor Lo bu baax yi mu jaas maa ngi koy bu baax di woo Cheikh Fall Batora mu tëgg combat kii ba jub doo kii bi waaw di woo Doro Sarr tamit di woo Moulay Ndiaye di woo Babacar Dari doodu Babacar maa lay woo bu baax si làmb ji waaw di la woo bu baax si làmb ji tamit di woo Doro Sall waaw di woo Patrice man may fay sama yàlla maa ngi koy bu baax
ak grand Ibrahima Mbaye day sonn tamit trop mu gaawul nekk mais su ma nekkoon wax day takk biir sa ñëw assisté ma quoi di woo sama papa Yves Diaw di woo Aliou Touré ak grand Maf Lo di woo Serigne Thierno maa lay bëgg bu baax ku mun sonn ci man di woo Paa Youssou moom tamit engrais la mën a jox may préparé combat bi si dem Diouf di si dem fépp waaw di ko woo si làmb ji bu baax di woo tamit Bas waaw borom live shop di woo Bienvenue Manga tamit borom welcome shop di woo grand Bouba Seck centenaire waaw di woo bu baax di woo waa Touba waa Waalo di woo Père Chef Mbaye donc suñu maam di ko woo bu baax si combat bi di woo tamit di woo Thierno Ndiaye sama papa Thierno Ndiaye di woo Père Ibou Sow Ardo di woo grand Ahmed Seck centenaire Père Ahmed Seck waaw di woo Matar Mbaye doomu Père Begaay tamit maa koy woo si lamb bu baax di woo Papa waaw ku mu sonn si man grand Papa di woo Idi président Ilimane Ablaye Faye Demba ak Omar Ndiaye ñoom ñëpp maa leen di woo di woo waa Medina nag code 35 bi ak mafia bii dis bi di leen woo ñun ñëpp di woo waa Fass waa Gueule Tapée waa NTA fu ngeen ko créé waaw waaw ñaar maa ngi wax sama dëkk waaw ñaar Liberté 1 ba Liberté 6 HLM 1 ba HLM 6 waa benn tali ñaari tali Grand Dakar Rebeuss Plateau Guéro waa Centenaire ak waa Sénégal maa ngi wax sax waa Kër Moussa jërëjëf di woo baax sama borom de borom pièce détachée di woo Mour Diouf borom boulangerie yu bëri lu mu lakkul baaxul ci mburu di woo sama waa gaal Galas Baara Fatou xam nga maa ngi woo tamit suñu maire Kër Moussa Adama Sarr di woo sama boy ba ngeen say nga xamante ne foofu baara di jabaane ma ñoom Ibrahima ñu Yusuf xam nga di woo ñoom Kër Moussa xam nga di woo Diomaye ñu ngi suñu maire dëkk bu waa Touba maa ngi leen di woo baax baax ci combat di woo góor gi borom Brésil di woo Cheikh Tidiane borom Matam di woo Diomaye borom nu mu tudd sax jam ñaajo maa ngi woo tamit Bisane borom Aslem maa ngi woo sama waa écrit tamit bu baax a baax war a suñu sax def rek maa leen di woo di woo bëri Kër Moussa yëpp di ñaanal yàlla mbëri fa am combat yàlla may leen ndam mbëri nga xamante ne amaguñ combat tamit suñu borom may leen combat ñu am ci ndam maa ngi woo tamit yaa xam nga ay ñoom géant sama booy nekk ci biir jeel bi ñoom xam nga ñoom këburo gars yi maa leen di siyaar bu baax a baax waaw ñu nekk jeel ma leen di ñaanal yàlla dafa leen taw quoi ñoom yaa ñoom géant gars yi loolu ñoom këburo sama policier ñoom Baye Baye fi lañ nekk di woo policier yi nekk fii parce que am naa ay frères yi nga xamante ne ñu ngi arène nationale fii maa leen di siyaar bu baax a baax di leen dugg di nuyuwaat tamit assistance di leen baaluwaat ak bu baax a baax di ñaanal jàmm sama adversaire di nuyu booy yi ma àndal tamit yaa ngi dégg muy nu mu tudd Saara di nuyu Modou Diallo xam nga rek yàlla may ko ndam ci combat bi nii di ñaanal sama adversaire di am ba levante yàlla may ko ndam di nuyu sama manager Matar Ndiaye maa ngi woo waa Gambie tamit grand Moussou waaw sama mafia Gambie bi ak grand Boye training lay fay bi lay envoyé message nag mu arrêté non bàyyi laa dégg sama kii la di woo daa sama benn boobu wàññeeku nag sant suba ba ñu ñëw quoi waaw mi ngi tudd naar ñu koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana waaw mu eggalee ndawam biir àjjana fii daw waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp nag jërëjëf noonu la demee ñu dem ci combat spécial bi moo Diouf moo woote le 28 ah le 28 décembre ah loolu la da nga fekk kii bu baax ko may xaalis bu loxo na ko keneen nga dugal ko moo Diouf moo woote le 28 décembre mais le 25 Amathia moo woote incha allah le 20 bi ñu ko fàttee Moussa production drapeau Mame Cheikh borom ko xawee sport Bam Milano moo woote sama waa suba samedi bi loolu mënu cee ñàkk mbir mi nga dugal ko waxaale leen mu fay sama ya mi ngaano yi demee
ñaari doomi yaay boy ñaari doomi yaay boy bare waaw dele ana balde ya de dadai ay bade ayu ana kasul ni dele mama ñaari doomi yaay boy ñaari doomi yaay boy bare champion ni dele mama dadai boy ay bade boy ay ni pokola bide ni dele mama ay nakala ay nakala ay nakala